salaamaaleykum wa rahmatullah samay bokki taalibe maa ngi leen nuyu bu baax te jégalu kàddu yi dara warlu ko lu weesu nag laabiire mbokkum taalibe di laabiire mbokkum taalibeem ne duma ko sañ a digal kenn ndax kenn ci yéen rek la waaye daal dama jàngat loo xam ne lu mat a waxtaane la ma tàmbali ko gis nag ci at yii wala ci weer yi boo seetloo bi ñuy jébbal sëñ Moustapha Salihu borom ak bi ñuy jébbal sëñ Ahmadul Muxtaar bii borom seetantal naa bu baax ñàkk worma gi am ci jumaa jég li ko wër ay ndaw yoo xam ne cappax ak seeni dàll ñàkk jox cër lool wormay barab bi bàyyiwuñ ko sax xel te amuñu lu dul sëriñ bi kon nag fi ñu ko mujj a gisee ku ko jub war a yëg ne jub nga ko war a soppi sa lépp war a doxin wu teey war di tudd yàlla ndànk tey teewlu sëriñ bi ba weesu ko boo dee ci penku it xam ne yaa ngi ci barab bu ñu war a wormal ndax sëriñ baa ngi ci sa gannaaw nii ak doomam yu tedd yi nga xool gaa ñu baax ñëpp it ne ci armeel digal boobu ku fi ne war ngaa tal lu dul yor sa téléphone di sanab yor sa téléphone di dugg ci mbiri àddina da ngaa war a teewlu sa borom te jéggalu sa borom te xam ne kii ngay gunge xamoo kañ nga koy fekk waaye danga ko fekk te boo ko fekkee di ngeen fa ànd tëdd lu yàgg ba ñëpp fekk leen fa loolu ku koy xalaat dana am lu dul tal waaye lii xew léegi bu ñuy denc kilifa ñuy capax seen dal ci barab beeg li ko wër moo ne sëñ Afiya Buso dey bokk soxna aw Buso waajur sëñ Fallu lépp sëñ Buso bi bokk soxna Jaara di waajuram mbal la daa sumee dàllam ndax war maal jumaa jeeg li ko wër ak lu bari ci mag ñi moo tax nañu war a dellu bu baax roy mag ñi pas-pas yooyu ñu amoon ci sëriñ bi ak war maal barabu sëñ bi ak léppi sëñ bi war nañ caa dellu bu baax te ñooñee day boroomi cër lañ ay bokk lañ du ñuy jaahil am nañ xam-xam lool te ami cëri yàlla waaye xoolal fañ tegoon sëñ bi yow ngay gone bëggub cër ci sëñ bi ba noppi war ma ji des seetaatal sa bopp te góorgóorlu te xam ne yaakaari taalibe bi yëpp fii la ne ku fi egsi war a xam ne egsi nga fi war a yëg ci saw doxiin ak say waxiin ak sa lépp ne egsi nga fi ah jàpp naa ne daal digal boobu penku jumaa ci fi sëñ bi ne ak penkoom njabootam gi ne fi ku fi ne war ngaa yaru lool war ngaa néew wax lool war ngaa néew yëngu lool te bàyyi xel barab bi waaye daal lii ma gis daal tiital na ma te ndaw yi ñooy yaakaar yi ëllëg kon nanu seetaat suñu bopp te yeesalaat pas-pas yi te xam ne fenn jëm te kenn ku fa du dem amut te xamoo kañ nga fay dem sëñ Tuubaa képp lañ fa yaakaar te nga moom képp lañ fa yaakaar nañ ko war maal bari ñu ko fekki nañ ko jox war ma ji ko yàlla jox cër bi ko yàlla jox fa ko yàlla teg ñu jox ko war ma ngir loolu te xam ne moom rek lañ yaakaar li ci des nag lii xewit nga xam ne kilifa bu génnee àddina buñ ko bëggee suturaal naan nañ yëg ba guddi balaa yor ñëpp yëgandoo ko kenn ku ne bala ngaa am jàmm yëgle ko kenn ku ne poste ko kenn ku ne wax ko ba kenn mën suturaale te kilifa denc ko loolu lu mat a bàyyi xel la man damaa jàpp sax ne kilifa yi dañoo baax rek waaye mënoon nañ far di ko denc bëccëg ndax ndega moom mënu koo nëbb lu mu guddi moog bëccëgee yem ah te ñaar rek am ki nga xam ne soxla nañ jéggal denc ko bëccëg ñëpp fekke ko ñaanal ko moo gën ki nga xam ne dafa baax ba àgg ci ku ànd ci julleem ñu jéggal la kooki denc ko bëccëg gën ndax mbooloo mi ci ànd ñëpp ñu jéggal leen te ñaar ñi rek fi ne kon rek damaa defe ne xëy na bëgg suturaat lu baax rek tax ñuy bëgg ñu di ko def guddi waaye ndegam guddi gi amatul njëriñ boo ko defee guddi it mu raw bëccëg ñëpp ñëw kon def ko bëccëg mu leer nañ nga mën ko fa defee lu sell mbooloo ànd ca jéggalul ko wala ñu jéggal leen ngir jëmmam ñaar yi jàpp naa ne baaxoon na de waaye nag ku wéyee ndigal moom da ngay déglu ndigal rek moo tax foofu suñu ma fee sori waaye sama bokki taalibe yii daal laay waxal nañ gën a góorgóorlu dolli woor may sëñ bi ak waa kër sëñ bi ak barabub sëñ bi ak dëkkub sëñ bi seen mbokkum taalibe moo leen doon laabiri rek te di leen ñaanal nag
yàlla teg leen ci yoon wa sëñ bi bëgg ñu tegu ca ba buñ tasee moom ëllëg duñ ko rëccu te lañ bëgg ci moom danañ ko am niñ ko bëggee ci daraja sëñ Tuubaa wasalaam